asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ne démb ñu ngi doon waxtaan ci kaaba gi wax leen ci taarixam ak ay jaar-jaaram waxoon leen nag tey dañ leen may ay takk-takk yu jëm ci wàllu gént yoo xam ne ñaara bari na lu muy daje loolu nag bokk na ci gént di julli jàkkaarloo kaaba ga loolu ñaara dana tegtale aajo ju faju aajo ju faju nag bari na ñu ma koy laaj mooy lan mooy li nga doon sàkku rek nga am ko ba tey bokk na ci ku gént jël dara ci kaaba ga loolu dana tekki njariñ loolu kilifa di jox boo xam kilifa diine la wala kilifa bu mag ku gént kaaba ga di wax ak yow loolu nag ñaare dana tekki karaama yu mel noonu nag kuy liggéey tur yàlla wala kuy sellal jëm ci yàlla mën nay faral di ko dal te nga takk bu baax nag lum la mën a wax rek wala lum la mën a junj rek xamal na loolu lu am la du jar nga koy tawil ku gént ku faatu muy wër kaaba ga maanaam muy tawaaf loolu it day tegtale aji texe koo xam ne dafa texe ndax kaaba ga dana tekki àjjana ci ak wàll dana tekkit koo xam ne borom cër la ci yàlla maanaam ku jege yàlla loolu moom ñaare ku faatu kooko géntal bàyyi boo nga rafet jot ci moom bu baax a baax ku gént armal di wër kaaba ga ba tey loolu dana tekki ku set ci bàkkaar loolu nag kuy faral di def istixfaar yu bari wala nga doon ñaanal nit lu mel ni lu ko fidaawul waxtu woo ko génte loolu xamal ni jéggal nañ ko bu baax a baax ba tey ma baaxe la ci gént yi masalan koo xam ne danga gént lenn ci kaaba ga daanu miir ba wala yu mel noonu loolu dana tekki kilifa guy faatu moo xam sa waajur la moo xam kilifa diine la moo xam kilifa àddina waaye loola lañ koy mën a tegtaloo rek yow ak lañ ci mën a jàpp mooy kilifa googu ku baax lay doon ndax ñaare kaaba ga comme junj ab jëmam rek xam nga kooku nitu yàlla lay doon ku gént di yëkkati ak di tabax kaaba ga loolu kuy yokk diine la borom jëf ju baax la bu ñuy wax yokk diine nag koo xam ne day taxawal diine rek ci ak fànn bu mën a doon su génte loolu lañ koy misaal wala nga géntal ko kuy taxawal diine bu fekk na ko xam day xëccoo nguur wala muy xëccoo palaas wala lu mel noonu mu gént kaaba gi këram mbooloo ma dafa wut si loolu bu dee ak nguur la moo koy jot bu dee ak pal la moo koy jot te pal gu rëy lay doon te nit ñi daan ko jublu lool moo xam xilaafa la moo xam leneen la loolu it ñaare bokk na ci takk-takk yoo xam ne ku nar a doon xilaafa wala ku nar a doon jiit yu mel noonu boo ko génte bayo nga rafet njort ci moom kuy ñaan aaju gént kaaba gi ba tey loolu dana tegtale màndarga ijaaba moo xam aaju boo mën a doon ñaan ci yàlla nga gént gis kaaba gi wala jàkkaarloo moom loolu ba tey day tegtale màndargam ijaaba ñaan gu nangu ku gént yow sa jëmm nga sopp ko doon kaaba ga nit ñi di la wut si loolu kilifteef gu mag gooy am la ci wàllu àddina mën naa doon loolu mën naa doon kilifteefu diine kilifteef gu mag gooy am ci wàllu yàlla ñaare yu mel noonu nag kuy faral di liggéey turu yàlla ak yu mel noonu man nga koy faral di ko gént te loolu bu boobaa nag mën naa tekki martaba wilaaya yi man nga ko gis nag fekk booba ca sa kanam lay doon ndax turu yàlla day def loolu mën nga tàmbali rek mu wan la martaba yi nga xam ne soo bàyyiwul mën nga faa yegg fekk boobu ca kanam la nga xam ne danga ca war a gën a góorgóorlu bu baax da lay ñaax nga gën ca góorgóorlu bu baax nga dox nag ba egg ca ku gént kaaba gi maanaam ku gént ay sëk lu mel ne ay armeel cimetière nga gis kaaba gi foofa loolu yërmande yàlla ju fay wàcc la
mën naa nekk nitu yàlla kuñ fay denc goo xam ne buñ ko fa dencee yàlla yërëmaale ña fa tëdd ndax doomu aadama yi yemuñu am na ñoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala day nëbb seeni mbir ba kenn du leen xam wala boog diir bi leen di xam fekk boobu seenu dig jege na wala ba ñu jógee fa ba noppi sax nga soog leen a xam ndax yàlla ay mbiram moom ñaare fa mu koy nëbb kenn du ko fa mu koy def kenn du ko foog yàlla fa muy nëbb ay mbiram ñaare kenn du ko foog kon loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax a baax yu mel noonu dana tekki nitu yàlla gu fay tëdd goo xam ne teraayam bi dana jariñ ñam fay fekk. am na ku masa gént ñëw nettali ko ku mën a firi gént wax nañ ne Ibnu Sirin la xam bokk na ci taabiin yi kooku de nee na dafa ñëw gént di yëg ca kaw kaaba ga di julli Ibnu Sirin xool ko ba ci yàgg mu ne ko ragalal yàlla yow de jortu naa ne danga génn ci diine te bam ko waxee tegu ci baat noonu la demee ndax loolu dégg-déggam bokk na ci xam nga kaaba gi mooy xiblay jullit ñi képp kuy julli fa ngay jublu kon boo yéegee ba ci kaw day mel ne dootu jublu fenn kon loolu mën nay tegtale loolu mu am keneen ku ñëw ci ku mën a firi gént nettali ko ne ko dama ñëw muur kaaba gi wax ko mu ne ko yow day xam naa ku maanaam génn nga dafa mel ne danga génn ci yoonu yonent bi maanaam ci sunna rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne ko ndax kaaba gi moom fada nit ñi jullu bu ñuy julle kon boo ko muuree day mel ne danga koy nëbb kon foofu nga dégg ne muurug nëbbu la ko doon muur bokkul nag li ñuy tudde asanaana ñi nga xam dañuy toppatoo kaaba gi ak it saa yu ne ñu war koy soppi toliñ yeeg ak yu mel noonu kon muurug nëbbu la ca jublu kon nga jàpp ne kon kaaba gi gént kaaba mën naa firi xalifa comme suñ xalifa yi mën naa tekki kilifa mën naa tekki njiit rais président mën naa tekki julli ndax fu la jullit ñuy jublu mën naa tekki it ku baax ku nit ñi topp mën naa tekki it waliyu yàlla mën naa tekki it borom xam-xam mën naa tekki ku am diine mën naa tekki sax sa waajur mën naa tekki it àjjana ndax mooy néegum yàlla ci kaw suuf kon yi ay takk-takk la yoo xam ne boo ko takkee incha allah dana la dimbali ci boo géntee gis kaaba gi te ñaare muy lu am solo jullit bu ne yàkkamte na ko gis am na ci sax ñoo xam ne yàlla may na leen kashf nga xam ne bu ñuy taxaw di julli yàlla muri leen ñu jàkkaarloo kaaba ga wala bokk ci seen loxo ñu mën la caa wan kaaba ga yooyu yëpp ay martaba la yoo xam ne yàlla may na ko ay jaamam ñu man ko moo tax gaaw a weddi moom ku gàtt xam-xam rek ko gàtt xam-xam rek moo koy def ndax man mi amoon naa maam joo xam ne bu ko soobee mën na laa wan kaaba gi ci loxoom nga jàkkaarloo moom kon yooyu yëpp mbiri suñ borom la yoo xam ne yàlla da koy nëbb ci biir nit ñi te ñaare ñam koy defal du ñu nekk nit ñi siiw du ñu nekk nit ñu xam kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati